ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان fukkeel ga juróom-ñett guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent waaw ak ñaar fukk waaw bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñeñam ak saxaabaam di nuyu mbokk yi saan à travers BLD TV nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di am mbégte ñëwaat ak yéen ci naafile ki ñuy ànd ak yéen di ko jële ci Qurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu ak Naylul Awtaar Sëriñ Suhaybu nee na guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent ku ci julli juróom benn rakka muy ñetti sëlmal mu ci ne Fatiha benn yoon ak al ixlaas juróom-ñaari yoon googu julli ak payam moo di ajjana te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaanee xaajom yàlla dana ko faj yàlla dana ko fajal te saytaane dana ko daw te faw dana déyaale ak gëm te kuréel bay njëkk a tàbbi ajana ca lay bokk nii dafa waxee ca Naylul Awtaar wa aydan man salla fi laylati taasixata asrata min shahri ramadan sitta rakaatin yaqra'u fi kulli rakaxatin fatixata alkitaabi marratan wa qul huwa allahu ahad sabhan juxila sawaabu tilka salaati aljannata wa amanahu allahu tabaraka wa taala min kulli ma yaxaafu wala yasalu llaha tabaraka wa taala xaajatan illa wa ataahu llahu tabaraka wa taala iyaha wala yasalu llaha tabaraka wa taala xaajatan illa wa ataahu llahu tabaraka wa taala iyaha wa yaxrubu minhu seytaanu wa yamuutu ala alimaani wa yadxula aljannata fi awwali sumratin waaye ba tey bu ñu ñëwee ci xadisu bis bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne abi Saïd al-Xudri moo ko solo ne inna abwaaba aljannati wa abwaaba alsamaai la tuftaxu li awwali laylatin min shahri ramadana wala tuxlaqu ila axiri laylatin minhu mu ne buntu ajjana yi dañ koy ubbi buntu asamaan yi dañ koy ubbi ci guddi gu njëkk ci weeru koor dee fu ko tëj lu dul guddi gu mujj ci weeru koor ba tey Cheikhul Xadim nee na shahru ramadan juróom-ñetti xaraf la buntu ajjana yi juróom-ñetti buntu la kuy topp yàlla ci weeru koor yàlla duna tëjal buntu ajjana yi dala koy ubbil te dana la dugal ajjana wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى